Gaay salam alaykum sama mbokk yi sama xarit yi man adamo boss day negri alerte lay def nak alerte ma ngi quitté France tay dina yegg gën ka touti 20h Allemagne 11h damay dem tribunal damay jakarlo ak juge wa xamna nak du ñak dina dem prison pas sur dossier bi mais benen dina dem prison 6 mois wala 1 an deglu len ma bu bax nak su ngeen toge 4 jours wala 3 jours gesu len ma deglu len ma bu ken nen adama dafa dé adama dafa accident adama dan ko japp police nangam dan ko japp police nangam dafa accident da dé déwuma man yalla soxla guma légui bu ngeen ko déggé rek xamné né ma ngi ci prison bi sinon man chaque jour damay dougal ay vidéo li tax may dem prison nak satchuma rayuma nit du saga nday du genné tat ah du xawé sutura du kenn trindayuma kenn waw benen affaire la bo xamanteni yeen ñi dima sétane lolu intéressé wu len sen yon newu ci alerte bi may def pour sama non yi la rek comme tay ji buñ ma togué ay 6 mois wala 1 an gis ñuma dana arma da dé déwuma parce que man kessé nek Allemagne sama njabot ñepp nga Italie sama yaay nak dina xam sama mag dina xam sama xarit dina xam sama nitu bop dina xam mais duma lumay partager ci internet bi alerte bobu la leen di jox ngeen japp ko ngeen téyé ko yalna yalla def jamu may ñu salam may ñu tawfiix jere ngeen jëf.